بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين amin ya rabbal alamin yal na yàlla nangu ñaan yal nañu yàlla baal suñu ay bakkaar yal nañu yàlla may fan wu gudd ba ànd ak wér gu yaram may ko képp koo xam ni tabaarakallah yaa ngi déglu suñu xadisu sabaax mbokk yi tey suñu xadis ñu ngi koy def ci addiinu an nasiha sallallahu alayhi wa sallam nee na diine moo di laayante biir sallallahu alayhi wa sallam wax ko ñetti yoon qaalu ña toogoon ak moom sallallahu alayhi wa sallam ni kaliman ya rasulallah saxaaba yi dañ ittewoo woon xam-xam ba lu sallallahu alayhi wa sallam wax rek ñoom ñëpp ñu taxaw taataan ka ñu ni ko yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam loolu nag mu ni leen xadis bi xadis bu yéeme la xadis la boo xam ni lu nekk rek nga teg ko fa mu war a tegawoo dafa am solo ñu ni ko liman yaa rasulallahi qaal lillahi nee na diine moo di laayante biir te laayante biir nag dëgg-dëgg mooy xam fooy teg sa tànk xam ni mbaxane ci bopp la jëm waaye tamit dàll ci tànk la jëm loo war a jëkke rek moo di yàlla nga ni ko lillahi subhanahu wa taala looy def rek jiital ci yàlla ndax yàlla kat huwa al awalu wal axiru wa huwa waahiru wal baatinu yàlla moo jëkk moo mujj itam yàlla moo feeñ itam waaye yàlla itam moo nëbb moo tax ñu ni mu ni tawxiiduhu wéetal yàlla de màggal yàlla xam ni kenn du yàlla wa tanzihuhu an kulli naqsin lépp loo xam ni wàññant la rek mbokk yi nga sorel ko yàlla Sénégal ñu bëgg diine lañu waaye ñu mën a bokkaale lañu ñu mën a jaxase lañu wa tanzihuhu an kulli naqsin lépp lu nuroo wàññante rek nga sorel ko yàlla wal qiyaamu bi taatihi waaye na nga ju xojj ci topp yàlla sa kemtalaayu kàttan waaye nag wa xubbu awliyaihi bokk na ci topp yàlla bëgg ñu baax ñi ci topp yàlla la bokk de waaw wa bughdu aadaihi nekk ca bokk na ci topp yàlla képp koo xam ne sore na yàlla rek nga fexe sore kooku ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun waaye nag sallallahu alayhi wa sallam teg ci wali kitaabihi boo jëlee ciru yàlla jox ko ba mat sëkk ba pare loo ciy teg alquran ndax alquran ci yàlla la jóge kon foofu nga koy placé alquran moo di kalaamullahi yàgg nañ ko wax ñu dafa am kalaamullahi ak kalaamul anbiyaai ak kalaamul awliyaai ak a sore menn bokk ci kalaamullahi mooy waxu yàlla te moo di alquran moo tax mbokk yi alquran foor na nañu ko fonk nañu ko xam nañ ci xam dara waaye itam am kalaamul anbiya yi mooy waxu yonent yi te loolu ma nga jóge ca kalaamullahi waxu awliya yi itam ma nga jóge ca kalaamul anbiya yi moo tax nag Cheikhna Ahmad Tijani radiallahu anhu daf daan wax ni
te ñoom ñëpp ko wax sax nag ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i bu ngeen déggatee ci man dara na ngeen ko peese de bu ànd ak alxuraan jël leen maa wax waaye bu wuti alxuraan teg leen ko fëre waxuma ko kon mbokk yi alxuraan a ngoog nag moo tax yonent bi ni jàngeen jàng alxuraan ndax alxuraan yowmal qiyaamati dafay ñëw taxaw taxawaayu ràmm waaw naan kii de moo ma doon jàng kii de moo ma doon jëfe tabarakallahu tekk alquran lu rëy la lépp looy def rek jiital ci alquran ndax afdalu zikri alquran li gën lu ñuy tudd rek ci làmmiñ alquran la waaw mu teg ci ni wa li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi fokk ñu jël nag cër bu rëy jox ko sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy ndaw li nag ndax ndaw dafa taxawaay ko yónni waaw yàlla moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo jox alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mu jox ñu ko loolu moo tax yàlla ba mu ko joxee ba noppi te xam ki mu ko jox mu ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima lan moo gën a rëy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu teraang mënu ko gën a rëy yàlla ni kii de maa ko bind ci sama leer sallallahu alayhi wa sallam waaye ba ma ko bindee ba pare dégg nga julli naa ci moom waaw waaye nag ngeen xam ne mbokk yi julli bokkul julli yàlla ci jaamam ak julli jaam ci yàlla ak julli jaam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bokk ci ndax julli yàlla ci jaam julli yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yàlla dafa ñaan yàlla dafa loolu ziyaadatu takrim la maanaam teral la yàlla dafa teral sallallahu alayhi wa sallam ne malaayka yi yéen itam teral leen ko waaye julli gi ñuy julli ci yàlla nag kooku kenn ko julli ci doomu aadama ci yàlla rek lañ koy julli te moo di mooy julli juróom rek kooku yàlla moo ko moom waaye nag wax bi te mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku yonent sallallahu alayhi wa sallam moom loolu mooy salaatul fatihi mooy salaatu ala nabi waaw tabarakallah waaye itam aimmatul muminin yonent bi tekki aimmatul muminin moo di ulamaa yi moo di kilifa yi al ulamaa warasatul anbiya yonent bi nee na boroom xam-xam yi ñoo donn yonent yi mooy ki nga donn kay mooy la mu andi loolu ngay dëgëral loolu ngay leeral loolu ngay xamle loolu mooy ndono loolu ndono de mbokk yi déedéet loolu mooy ndono nag mooy aimmatul muminin ñooy ulamaa yi al ulamaa warasatul anbiya wal anbiya ma warasu dirhaman wala dinaran innama warasahu al ilm faman axadahu axada bi xadin waafirin min mirasihim waaw yonent yi kenn leen donne barke déedéet xamul li leen donne ragal yàlla ak xam-xam waaw aimmatul muminin itam mën nga dugal kilifa yi waaw ndax àdduna itam organisation la waaw organisation la te mooy aimmatul muminin waaw wa ammatihim waa ak ñun ci suñu biir fonkante réyante ci suñu biir joxante cër tabarakallah waaw moo tax yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam yéen ñëpp sàmm ngeen te kenn ku nekk daañu laaj liñ koy sàmmloo nit ku ne mais borom kër gu nekk kilifa la ci këram bàyyi kilifa la ci ay doomam góor kilifa la ci ay soxnaam ak ay njabootam dégg nga tabarakallah ñi nga yilif ci quartier bi chef de quartier bi kilifa la ci quartier bi maire bi kilifa la ci dëkk bi président bi kilifa la ci réew mi yooyu yëpp nag dañoo war a àndandoo dégg nga respectante cëralante dégg nga tabarakallah
rawatina mbokk yi nag jamono bii ñu toll nga xam ni sorewul loo xam ni dégg nga élection la moo tax ñëpp war di def nànk nag ndax it tabaarakallah ni ko mag ñi daan waxee rek politique oto bu paan la yow mi gën a puus yaa ciy gën a ñàkk dugg kon bu ci kenn wax boo xam ni wax bu ñaaw lay nekk wala jëf ju ñaaw tabaarakallah loolu nañu att loolu waaw ñu commencé que ca kilifa yi nag kilifa yi nañ joxe ay royuwaay waaw bu kenn puus xale yi naan dem leen ngeen taali pënu wala dem leen ngeen sànni ji xeer déedéet ndax tabarakallahu mbokk yi ku ci dof lu ba musiba dal la ci itam kenn du ko yëg ku dul yow kon mbokk yi ñu ngi tëj suñu waxtaan fii tey tabarakallah xam naa ni fan yi nag du ñàkk fu ñu war a dem bu ko defee incha allah waxtaanu suba yi dañ ko xëy na incha allah daañu ko wàññi ba sa kanam ndax dafa am itte bu ñu nekk bu itte yi wàññi ko nag incha allah ñu ñëwaat tam ci xadiisu sabax yi rek tabarakallahu yal na yàlla def tawfiq alhamdulillah rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l-axirati xasanatan wa qina adaba annaari ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلقه والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين